مالك رب المؤمنين محمد رسول الله سابق sama boole bii de dafa boole xiif boole gëmmantu boole sonn kon dox encaissé 1000 francs waaye 1000 francs yi nag mais non weeru koor nag sénégalais yi seen xol day rafet quoi koo ci diis sa soxla rek dala koy fajal oh mais affaire bi neex na trop nag mais nag damaa sonn waaye ma tëdd fii nag dallu tuuti balaa dof yi di ñëw ay ñoom marasa ñoom ma numbe ñooñu ay sàmba kan kooku mu kilifa la mais dof la moo gën a lakkale kooku mënuñoo bokk yaa ngi ispaay rek lañ mën a bokk dallu fii tuuti la ko yàlla doon àtte ñu am na compliqué jot tey yéen na ma leen joore ndogu ak tourné ndaw ñu ci wax pour man sa tàndarma ji moom nga dugal si poos bii nii tàndarma ji nga yoroon sànq pour man dama see bëggoon fii nii poos bi amul tàndarma poos bi amul tàndarma sax ay gént suñu géwél nga xaaral ma wax la mu doon xool ndax sa poos yi amul tàndarma tàndarma jërëjëf taxawal tàndarma rek man kay bu ci tàndarma nekkee rek ma may la ah taxawal kay yow kay bu ci tàndarma nekkee ma may la tàndarma rek nga ba non lii du dëgg waay bi may tëdd laa ko dugal mii na ko teg ko ba mu baax gisuma yow waxaguñu sax nga naan gisuma ko noppil gisuma ko noppil gisuma ko randu si nii yow tey ngay xam ni may assasé gisuma ko sëggal dama yooxu de sëggal gisuma ko sëggal gisuma ko sëggal yow rasa da ngay sàcc rasa neel teg bëgguma benn bruit ndax bëgguma kenn yëg ko sama digganteeg yow ana li nga jël sama jëluma dara gisuma ko xool doon seet sa poos bi loo doon seet sama poos na ba jëlaale xaalis bi yow li ma yor lépp nga diw wommat ko yow rasamaat nii nga nekkee ci kër gi noppi nga sama nijaay boo man ngay sàcc lu toll cuun ngeen gi nga ngay sàcc bu daan sama nijaay noppi bu mu bir laa wax bu mu bir noppul du ma bàyyi li xam nga nopp taxawal ni yow lan la ñu jaay tàndarma laa doon seet sa cuun gi taxawal ñu ne sa la sàcc suñu xale ba kilifa am yow da ngay arrêté dóor yi yow yaay sama kilifa man yaay sa kilifa maay kilifa man maay kilifa kii man day ma bokkul ndey baay te kii yaruñu ko si waa léegi yow lan la sax kii xam nga lu mu def waaw lu mu def voilà Sambakat yaa ngi doogay nag wax waxu kilifa waxuma la wala la def la dama ni yaa ngi doogay wax waxu kilifa teel xam nga ni man boo ma woowee ci xeex woo nga naar ci guuxum soow man xam nga ni du ma dellu gannaaw man loolu bu xeex dégg rek li ma la wax xeex la damay lijjanti sàcc bi ba pare xeex dinaa xeex sàcc bi laay lijjanti kii
sàcc ma ko. noppil waxal. voilà kii daf maa fekk fii may nelaw. waaw mu sàcc sama xaalis bi ma yoroon fii. waaw moom sax ndax man jàppewu ma ko ci poos bii waaye xam naa ni dafa encaissé lu nekk ci poos bii góolu ko ba pare. doo ngay ñëw làmb poos bii. bi muy làmb poos bii man damaa doon koo xamante ni boo nee ma nii bërët jéggi ma rek. waaw damay xam ni yow am na lu ma traversé. waaw si la sentir ni traversé na ma. ak koor ge xiif gi mag mu xiif. dem ba ñëw fekk la fii nga ñëw. ah ñuy làmb say poos. traversé boobu ngay wax. waaw. dafa nekk ci yow nekk si man. waaw ndax sunu mbaa lañ ko doon nekk. dëgg la lu ñu tiim ñu xam ne tiim nañu. dëgg la waxal. waaw léegi bi ma tiimee traversé si laa xam ne moom mi def na njombe ma jàpp loxo bi ma najee loxo bi si laa ko bloqué avant ngay ñëw moom xam na bu baax xaw naa ko escanté fii. léegi dagg lekk rek laa ko deful. maanaam léegi kii bu yeboo bu jugee fii nga foroote fambam yeeg wetam yeeg carte bi. dëgg la wareegu ma ak moom taxawal rasa léegi su ma bëggee dégg sa wax. waaw sama jarbaat da nga kaa jiñ sàcc. sàcc la. Cuun Géwël kii sàcc ma daf may colomotive. kii yaruñu ko si sàcc. kon de dab nag. kii yaruñu ko si sàcc. oh Samba Kane. sa yow jarbaat yow nijaayam doo sàcc man nijaayam du ma sàcc kon kii fan la jëlee sàcc. ah kon mën na am moom da koo dem jëlee ci sa àll ba mu boo ko indi ko ci biir kër gi. kii du sàcc nag te sàcc la déglu ma Cuun Géwël gi. ko dëgg de ko waxee mu wax. Cuun Géwël gi Cuun Géwël gi sama mag nga bugguma am ak benn problème bu ko jiñeeti sàcc. du ñu am benn problème. bu ko jiñeeti sàcc laa la wax. waaye waa léegi danga may déglu ma léegi damaa bëgg maa ngi woon ak 3500 sama poos lambal ma ko ci poosam yooyu man loolu laa la laaj. loolu laa la wax du ma lamb ay poosam ndax su ma lambee poosam du ma si fekk dara. ah du ma ko lamb ndax du ma si fekk dara. léegi su ma si fekkul dara yow loo ma yóbbul si yoon. waaw te gumba neex na baab jant bi sono. Ndiaye daf may colomotive sàcc ma ko dara tàndarma bi rek laa doon Rasa seet. gisuma ko. rasa say poos lu si ne. sama poos dara nekkul si Ndiaye. dara nekkul say dara poos. nekkul sama poos yi dara Ndiaye yow xam nga maa yore ni man. yaruma waaye mën naa lamb say poos. lambal Ndiaye dara nekku si. Ndiaye lambal dara nekku si. yow Ndiaye lii maa ko liggéey lii sama xaalis démb ma demee gi teeru jaay lii lañ ma mayoon. rasa lii sama xaalis la. rasa Cuun Géwël gi dani ma 3500 moo nekkoon ci poosam. Ndiaye lii maa ko moom. déglu ma sama yax bul wax sama yax bul wax rek du ma sa morom. Ndiaye lii sa xaalis. du ma sa morom daa la wax noppi. Cuun Géwël gi dani ma 3500 moo nekk ci poosam nga jël ko ba ma xoolee say poche fekk ci 3500. lii sa 3500. yaa ngi déglu ma la Cuun Géwël gi. ah baal ma àq. indi déglu ma. waaw indi rek indi ba pare après ñu wax indi. sàcc la wala du sàcc. sàcc la baal ma àq. baal naa la àq mais kii war nañ jug ci ay problème am de. waaw kii tey lim nekkee de. waaw te yamul rek ci sàcc bi. kii ñi may kalaamee moom daa bari. waaw rasa mi. waaw dinaa ko def comme ni nga def Mandumbe. ah. ba ko defee ba léegi damaa am jàmm. Mandumbe ni nga koy jël yóbbu ko mu jàngi métier. rasa mi dina jàngi métier. yow man métier nga bëgg jàng yow. Ndiaye maa ngi téyeer laa jàng man téyeer. téyeer ngay jàng. téyeer may def couture waaw. kon naa la yóbbu sëñ Fallou mu jàngal la téyeer. su ma demee moo juróom-ñaari kudd di ko ci couture. couture laa bëgg a def. kii du yenn ko. couture. couture. waaw wuyu ma couture wala couture. couture. non bu leen di jaay. déglu ma couture. kii di nga ko dem yóbbu téyeer. waaw pour mu dem jàngi ko. xam nga boo demee dinañ la teg sax ci machine pétale yi. ngay toog di pétale di jàng dawal. waaw kii dañuy jël machine pétale bi takk ko ci tànk yi ba mu dëgër. waaw jëlaat beneen bi takk ko ci tànk yi ba mu dëgër. waaw mu toog te pour mu pétale sax problème la. maa la wax lii man kii xam nga lan nga koy dugal mu liggéey. waaw yenu yenu jàngal métier yenu. waaw man sax Cuun Géwël gi. waaw li nga wax dama see ànd ak yow. waaw. léegi rasa mi. waaw mënul nekk téyeer. waaw mënul nekk téyeer. mënul nekk téyeer métier yenu moo baax ci moom. léegi donc bàyyi utal ko bongo. waaw. bongo laa koy utal. waaw muy bongo ni ay morom di gagné ay programme te sa guitare yi nañ ko teg fële ni nga siy guitare kenn xamul lan la yow rasa looy guitare. man damaa bëgg aar. da ngaa bëgg aar dégg nga. da nga bëgg aar aar la dama bëgg aar. da nga bëgg aar xam nga sa yére bi nga sol aar la. yow yaa ngi ni sol aar. léegi dama lay utal bongo. ginnaaw bu mun be bàyyam ndaxaa nijaam ndaxaa yóbbu mu jàngi tëgg tama léegi da ngay jàngi bongo ndax ngay ànd ak mun be si programme yi ndax ñun ñu mën a am jàmm ci kër gi man ak sa nijaay. ah kër gi wala de. kër boo ko defee wàcc na te sa deret la boo koy laal rek di ko. boo koy laal di ko mën.
kon nag nijaay dinaa toj spectacle ya xew fee ca dëkk ba kon. waaw ci jeex man dama daje man du mel. da nga yedd ko mu bàyyi sàcc. da ngeen dem xajal ma. yedd ko mu bàyyi sàcc man damaa sonn. léegi xam na lay def. kaan dugg si biir ñu waxtaan dégg nga. waaw baax na bismillah. La ilaha illallah